xam nga lu tax. waaw yaa ngi leeral dëgg te Sénégal bëggul dëgg. non mais man xam nga dañ maa jàppee ab dof moo tax. maa ngi interpellé Bassirou Diomaye Faye ci sa sécurité ak sa assurance waaye yàlla sax yàlla moo lay aar yow. xam nga maanaam ci loolu la ñuy sukkandiku ba tax nga dégg ñu naan jigéen xelam matut diineem matut ndax dañuy wax ne jaamu yàlla am matul ndax day am loo xam ne moo koy gaar lu ko koy tee def. may leen loolu ñuy wax saxul. may leen amul fenn fu yàlla wax ne jigéen su gisee baax du julli yàlla wax ne lii tee nit ki jege julli boolewu ci baax yàlla wax ne lii tee nit ki jege yàlla wax lii tee nit ki woor ci waxtu wa te boolewu ca baax kon léegi nit su waxee ne jigéen su gisee baax du julli du woor li mën a xew ba keroog àdduna tukki du la jox benn aaya bu koy saxal amul ça n'existe pas amul de ku ko waxit loolu amul benn preuve. waa léegi soo wooree nga wëccu nga borosu nga laal parfum day yàq or wala laaru. man de damay parfumé wu damay borosu. cum moo tax nga civilisé. dama lay jox reetaan bu rafet nga am reetaan bu rafet. suri macha allah jërëjëf. dama lay jox exemple xam nga lan laay wax nit ñi. bi may nekk lycée dafa am benn waay bu xawoon a saay-saay daraan saaga. suñ ko waxaan sa waay yow da ngaa woor bàyyi saaga yi mooy leen bàyyi leen ba waxtu ndogu jot ngeen saaga xool ndax di ngeen suur. allahu akbar. gaa yi tamit nañ bàyyi ba waxtu ndogu jot ñi dem di borosé ji xool ndax dina leen tax a suur ñoom. waa tuux dagan na wala xaram na fii mi tuux. non yàlla waxul dafa xaram de moom. kon tuux leen bu leen ko sonnal. non waxuma tuux leen maanaam nit ki mën na xool li baax ci santeem ak li bon ci santeem. li bon ci mais yàlla daal tuddul fenn ne tuux dafa xaram. yàlla waxul na dafa xaram. tuux leen waaye yéen xajkati yàmbaay tuux leen te may nit ñi jàmm yàlla waxul. non loolu def naa ci vidéo sa ko dem ci chaîne bi dina ko gis. affaire tuux man damaa juddu si l'islam ñu digal ma ni ma ni lañuy juddoo ni lañuy jàppoo ni lañuy defee nanga ma topp comme ba pour l'instant moom maa xam ma gëstu bi ma gëstoo gis ni l'islam dafa bëri nekkee l'islam jubóowuñ parce que ñii ñi ngi wax jëm nii ñii ni nii la ñii ni nii la boroom xam-xam yi kaamil ñoo koy wax yoo xam jubóowuñ si ay baat donc man damay laaj ba xam su ma préféré topp kii nu mu tuddati Cheikh Mbacké bi su ma préféré woon topp ko may laaj ba xam yow ma xiyaam man lan moo ma siy fekk bu dee moom Cheikh Mbacké la mu wax du noonu lan moo ma siy fekk bu dee ñee ñoo am dëgg man lan moo ma siy fekk. maanaam Cheikh Mbacké bu ko topp. damay laaj ba xam Cheikh Mbacké koor bi ngeen nekk mu profité laajaale ba xam wàccu ak parfum day yàqu. mu ne. moom dafa màgg. ñu ne ko julli ñeenti rakk la. julli àjjuma xutba la boo tardé ñetti àjjuma génn nga ci lislaam bu la neexee tey julli woo den lay rey boo tuubul lii yëpp mu gëm ko yow nga ñëw na ko. julli ñaari rakka la àjjuma amut sangu farata da ngay xaaj yaram bi nga ne ko demal rek raxas sobe bi dem sa yoon mu ne bu fekkee ne daf la topp yow bañ yëgg yowmal qiyaam ndeke wooyaay yow yaa déggutoon waaye ñële ñoo nekk si dégg moom lu ko ci fekk fu mu jëm ak nu muy def. maanaam dama koy wax lu leer man duma topp bugguma mu topp ma sàkkuwuma mu topp ma lu ma ko wax dama koy jox preuve ne ko demal vérifier. te gis nga la muy vérifié ji loolu képp la ko yàlla di laaj ëllëg gis nga ëllëg yàlla du laaj kenn lan la boroom xam-xam sàngam waxoo nag lan la diw sàngam waxoo nag lan la sëriñ diw sàngam waxoo nag wala lan la diw sàngam yàlla du la ci laaj lenn ci yooyu lim waxoon moom la lay laaj lii ma lay wax nii di la jox référence naa la demal vérifié soo demee gisal ko sa bopp loolu kay soo ko toppul ngay am problème waaye soo ko toppee kay jàmm képp ngay am incha allah ma ko yaa dégg de. noonu la demee. sëñ bi wax ko ne ko taalibeem yaa ngi laajte numéro wee famille gars yi jox ko connexion wax ko loolu. suma taalibe de baneen ma bay laaj sa numéro pour yónnee la wéy man fu mu nekk yàqu na suma business yàqu na parce que yow suñ xam naa bii mooy suñu dernière émission parce que arrangé. non mais nee leen yéen Cheikh Ahmed moom sëriñ bu mat sëriñ la. non fu mu nekk nii arrangé. xaaral rek xaaral. parce que fi mu yow moom lii yàlla na seytaane xeeb dolli fu mu nekk nii fii moom yàlla na seytaane xeeb dolli parce que yow da nga ma fekkoon ci business ma jàpp gars yi fu nooy nan leen sëñ bi nii ñu yuuxu di aalu di ma jox àddiya mais nga bëgg a yàq yëpp. man kay dama lay wax lu leer xam nga lu ma lay wax. yow yaay sëriñ bi. man duma sëriñ. man daal leen rek ba ñor.
li may wax daal na kenn ku ci ne dem vérifier ko xoolal ko boppam su ko leeree mu topp ko diggante moom ak boromam man loolu rek ma ci ñor. ah boobu moom bàyyee ma ko moom boo buggee ñu juboo moom mais ñëw fii di yàq suma marché bi yii damay xëeree sosal la na leen dafa am feebari bopp naa nga dof la rek toog téye suma bopp wala ma def lu Alpha waxoon yaa wax lii ta waxoo ko. Assalamualaikum. Cheikh Ahmed Cissé. Man la Moro démb nag maa la doon séntu pour nga call ma waaye calluloo ma xam naa nga busy waaye maa ngi callee Dallas suma number bi 469 waa kii lu ko dal moom ak lu muy wax ni non daa bëgg nga woo ko. 244 man la di jigéen bi boole loon démba waaw démba bi ñoo wax noonu bi ñu nekkee triwee man la woon please soo jotee message bi rek call ma rek dégg nga wala nga wax ma naka laay def. waaw asalaamaaleykum Cheikh Ahmed ñu ngi lay siyaare